أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما آسي مرشة لشيخ إبراهيم فاتح بك noo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak bitim réew di ñaanal jàmbaare lislaam Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér. mbokk yi tey jii xam ngeen ni bis bu màgg bis boo xam ne nii jàmbaare lislaam Serigne Afia Mbacké ibnu Mame Mor Anta Sali rakki Seexul Xadim moo ko daan amal ci ginnaaw bi nga xam ne nii ku tedd ki bàyyikoo na fi mu daan gane ji maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Darou ca Darou Mouhty ci bisu Asoura bi. Serigne Afia wax nañu ni génnam bëriwul woon benn yoon boobu la daan doon ci at mi la ko waral di moo nekkoon imam bu njaareem at mi yëpp benn yoon la ciy génn muy Asoura dem gane ji magam maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Darou ca Darou Mouhty. tey jii nag ak njabootam nekk fi dekkalaat lu ni mel ci teewaayu Serigne Saliou Mbacké di xalifab Serigne Afia Mbacké bi ñu ko tàmbalee ak léegi ren di ñeenteelu at ñu di ko def. ñi doon délégation bu am solo ci njabootuk Serigne Afia fas yéenee jokk mbokk diggante Serigne Afia ak maam Thierno ci ni mu ko daan defee ki jiite délégation boobu yi di Serigne Abdoul Karam Mbacké ibnu Serigne Modou Farmata ibnu Serigne Afia ànd ak njabootuk Serigne Afia Mbacké. noonu ngeen ko gisee gis ngeen néew tey jiitlante gis ngeen délégation bu am solo boobu li ñuy génn dëkk bu sell bii di Touba fas yéenee dem Darou Mouhty daw nañu ay kilomètres. ba egsi fi nga xam ne nii moo di dëkk bu tedd bii di Darou Mouhty fi maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Darou tëdd ki Serigne Bamba dénkoon ba léegi neewu ko andi nga xam ne nii moom la ñu dénkoon yoon wi. bi ñu egsee nag njabootug maam Thierno Ibrahima teeru nañu leen teeru bu am solo ànd ak xar kanam yu leer ak mbégte ci dalal seeni mbokk. noonu la ñu ànde nag jëm fi nga xam ne nii moo di kër maam Thierno Ibrahima Faty dalal njabootug Serigne Afia ci résidence maam Thierno. أين الأغالي خليل الله ويجعل الليل مساء نجاي لله أين الأفرد خليل الله إمام شرن إبراهيم باب الله أين على قطب الوراث الجاء خليفة القديم دون الله أين على خرم رجال الله bi nga xamee ni it waxtu xewlu jot na gis ngeen teraanga yi ak bernde yi nga xam ne nii moom la ñu teeroo njabootuk Serigne Afia Mbacké waaye ak mboolem ku fa teew ci taalibe yi. bi loolu yàlla itam nag am na waxtaan wu am solo wu ñu fa amal ci diggante Serigne Afia ak maam Thierno ci jokk mbokk. taala an cheikhina assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jiital ci siyaar yi sëñ Mountakha mi nga xam ne moo fi tooga jataayub sëriñ Touba tamat ku sëkk di ñaan suñ boroom kàttanal ko ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko ci sagoom di ko ñaanal Serigne Abbas mi nga xam ne moo toog a jataayu borom Darou Mouhty suñ borom kàttanal ko te dimbale ko ci liggéey bi muy liggéeyal borom Daaru ci toolub Serigne Touba moom itam mu àggale ko ci sagoom di ko ñaanal itam Serigne Saliou Afia mi nga xam ne moo toog a jataayu Serigne Afia suñ boroom yàggal ko te kàttanal ko ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Afia ci toolub Serigne Touba moom it mu àggale ko di sant tey am mbégte itam ci bis bi nga xam ne ñëw nañ fekk si ko suñuy bokk fii ci Darou Mouhty di bis bu am solo nag boo xam ne bisu cosaan la boo xam ne Serigne Afia doon na ko gane si fii magam ju baax ja borom Darou Mouhty
daan ko def bisu Asura mu doon bis boo xam ne wax nañ ne bu masaana ñëw fii Daarul Muxti dana fi def ñetti fan yoo xam ne borom Daarul Muxti day ànd ak njaboot gi waa dëkk bi yépp ñu teeru ko ganale ko mu doon bis bu am solo nag boo xam ne bi mu jàllee itam sëriñ Abdul Akaram jël na ko waaye moom nag booba da daan ganale sëñ Xamsatu moom borom Daarul Muxti moom daan ganale ci Touba nga xam ne bu suñu Amsatu masaana ñëw day génn appartement boppam jox ko ba muy ñibbi mu doon bis bu am solo boo xam ne moom it da ko daan fonk lool wàcc sa ci njaboot gi nag ba tey njaboot gi yëpp àndandoo wala lu ëpp ci ñoom di ñëw fii Daarul Muxti di gane si njabootu borom Daarul Muxti gi nga xam ne tey sëñ Abdul Karam mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Farmata tey moo jiite délégation boobu te sëñ Modou Farmata moo njëkk a doon xalifa sëñ Afia sëñ Saliou Afia itam mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Afia moom itam ab taawam ñëw na di Cheikh Mouhamadoul Amine sëñ Abdoul Aziz itam mu sëñ Afia moom itam ab xalifaam ñëw na di sëñ Mouhamed Mbacke sëñ Modou Halim mu sëñ Afia moom itam njabootam ñëw na sëñ Cheikhouna sëñ Abdou Latif mu sëñ Afia moom itam njabootam ñëw na di sëñ Mourtada mu sëñ Abdou Latif sëñ Moustapha Afia itam taawam ñëw na muy sëñ Makhtar Mbacke ànd ak rakkam sëñ Khadim kon day mel ne këri sëñ Afia fenn fu ci nekk am na ko fa jóge ñëw sëñ Modou Abdoulaye itam sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy doomam ñëw na sëñ Ibrahima itam sëñ Modou Mbacke doomam ñëw na kon daal day mel ne fenn fu ci nekk ci kër sëñ Afia yi njaboot bàyyi ko na fa ñëw na kon kër sëñ Afia kenn desu fa kon bés bi fonk guñ ko fonk ak rëy gum rëy ci ñun moo toll ci ñun foofu waaye bi ñëwee itam ñu fekk fi ay mbokk yoo xam ne ñoom it safoon nañ bis bi yëg nañ ko fonk nañ ko bu baax a baax ndax booba ba léegi dara manqué wut ci niñ ko mën a waxee taraanga yëpp mat na sëñ Modou Kara mi nga xam ne moom lañ fi fekk si itam moom it day sonn ci ñun ci bis bi lool day dugg di génn di yaatal njaboot gi di wane mbégteem loolu itam nag yàlla na yàlla dimbale ñu ba loolu continuer ndax ak mbokk moom loolu rek moo ko mën a dundal ndax léegi maa ngi leeral ne benn kër rek la woon muy kër sëñ Maam Mor Anta Sali ñëpp nekk fa borom daaru nekk fa maam Cheikh Anta nekk fa sëñ Afia nekk fa Cheikhul Khadim mi nga xam ne suñ borom moo def ci moom coobare ji mu def ci moom mbokk yëpp nangul ko nekk fa kenn ku ne boo ko xoolee ci sa kër rek kër bu demee ba yaatu njaboot yi kenn ku nekk dana ber daaru boppam loolu rek booy bokk gi kon nag tey sëñ Modou Kara léegi mi ngi may leeral ne ma jàng nañ fi 4 kamil yoo xam ne benn bi Serigne Touba lañ ko jàngal benn bi ñu def ko addiyey borom daaru benn bi ñu def ko addiyey sëñ Afia benn bi ñu def ko addiyey sëñ Modou Awa Balla mi nga xam ne tey mooy bis bi nga xam ne ci lañ koy ñaanal ma ne ko nag loolu moom lu wér la ne 4 ñooñu nga tudd kenn ku ci nekk fa mu tëdd bég na tey ci bis bi kon nag yàlla na yàlla dimbali ñu sàmbal ñu mbokk googu ba dara bañ a dox ci suñ diggante ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah Bamba takkal na ko médaille baatin yu dul tekkee ku la daa borom kun yëngal na firdawsi la maa de Tuuba taxaw fa jannaatu naymi booba jannaatu addin am na fay ridwaani nuyoo na fa ak bàccak borom gaawaani maam Ceerno nax nanu ba dem dinaani ma deebu ko seeti la daan jiraani fukki fan ak juróom la xëy di buuru ñu naa bayit mu daa di muuru ñetti fan ak ñeent weeru sooba wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu kilifa yu baax yi nekk ci sunu kanam
di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi toogee jotaayu Serigne Touba Cheikhul Khadim ñu ngi ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool Mbàkke tamand ko wér. di ko ñaanal bu baax Serigne Abbas Mbàkke mi toogee jotaayu maam Thierno Birahim borom Daarul Moxti ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool Mbàkke tamand ko wér. di ko ñaanal bu baax Serigne Saliou Mbàkke mi toogee jotaayu Serigne Afee Mbàkke ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool Mbàkke moom itam tamand ko wér. ginnaaw nuyoo yooyu dañuy njëkkante ak waxtu wi ndax ku ne xam na ni guddi na te toogaay bi itam xaw naa yàgg te am na kilifa yoo xam ni war nañoo yeeweeku dem ci ay barab yu sori li ñuy def rek mooy wane mbégte moo xam ni mboolem ku toog fii tey ku xooloon sa xol mbégte moom rek moo ca nekk mooy tey njabootug Serigne Touba gi nga xam ni mooy njabootug maam Maharam daje fii ci ëttub maam Thierno Birahim borom Daarul Moxti ak la ko sabab njabootug Serigne Afee Mbàkke moom Serigne Maam Mor Anta Sali di mbokk ci maam Thierno Birahim ñu bokk lépp ñu bàyyeekoo ca bërëb bu sell ba ñëw yegg si fii ci Daarul Moxti fekk si fi njabootug borom Daarul Moxti bi nu yegsee itam njabootug borom Daarul Moxti gépp li ko dalee ci kër Cheikh Mamadou Awa Balla ba ci kër Serigne Khalid fekk nañu ñëpp ci kër gi ñëpp itam teetu nañ leen ànd ak ñoom bis bi muy lu am solo loo gis tey nag démb la woon histoire dafay répété wu dafa am bis maam Cheikh Anta mi nga xam ni moo bokk ak Serigne Afee Anta bokk ak soxna Faati Anta ak Serigne Bakki Anta ñëw fekk fii maam Thierno Birahim ca xaritoo ganu xarite woon ak benn gi nu doonoon benn maam Cheikh Anta tooñ maam Thierno Birahim ni ko Thierno wutalooto ndax man kat maa nga ndékkee Daaru Salaam ba noppi ñëw bokkaat ak yow sa ndékki fii maam Thierno Birahim reetaan ko rakkam ju sell ja ni ko man kat li maam moo gën oto ndax boobu ba léegi maa ngi la soxla woon di la bëgg a woolu ndékkee gu ma sax nga xëy ñëw suba teel ànd ak man sama ndékki lii xanaa kon ajju fay joojoo gën oto xaritoo googu ak bennoo googu moo doxoon diggante maam Thierno Birahim moo doxoon diggante njabootuk Serigne Maam Mor Anta Sali gépp kon tey mel na ni jataay bi sant nañu ci yàlla mel na ni Serigne Touba Cheikhul Khadim bég na ci Serigne Afee Mbàkke bég na ci maam Cheikh Anta bég na ci waaye maam Thierno Birahim mi nu ko defee ci ëttam tey jii mel na ni bég na ci bokk yi du ñu sori ci présentation boobu parenthèse la bu ñu doon def dinañu jaar ci turu kilifa yi nga xam ne fekk nañu leen fi yëpp tey jii ñi ngi fàttali ni bis bi nga xam ne moom la fi njabootuk Serigne Afee Anta mii ñëw bis ni tey la fi Cheikh Mouhamadou Awa Balla jóge woon talaata le 9 novembre ñibbi fekk ji waajuram bu tedd ba Cheikh Mouhamadou Awa Balla maam Thierno Birahim ñu jàpp ko bisum ñaan ba bu dellu see mooy màggal gi fi ne bisub tey bu dellu see lay doon màggaluk Serigne Modou Awa Balla loolu tax Serigne Kara wax ni ci taxawaayu mboolem sëti borom Daaru Muxti yëpp jàng nañu ñeenti kaamil màggale ko bis bi benn kaamil ba ña ngi ko def addiyee Serigne Touba Cheikhul Khadim beneen kaamil ba ñu def ko addiyee maam Thierno Birahim borom Daaru Muxti beneen kaamil ba ñu def ko addiyee Serigne Afee Mbàkke ba ci des ñu def ko addiyee Serigne Modou Awa Balla borom bis bi ñooñu nag ñoo moom alxuraan ndax Serigne Touba dañuy yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi kon dañuy daal di jël kàddu gi jox ko Serigne Abbas Mbàkke moom Serigne Bassirou Anta Niang danañu leeral jataay bii ñu gis lu ko sabab ak fu mu tàmbalee ndax loo xamul zahir sa doo ca bokk waaye loo xamul baatin ba boo ca bokkeek doo ko fonk ñu noppee dinañu jox kàddu gi Serigne Fallou Mbàkke mu présenté ñu njabootuk Serigne Afee Mbàkke gi fi teew ñoom ñëpp bu ñu noppee incha allahu rabbi ñu jàll ci kilifa yi fara jëlee kàddu kon Serigne Abbas la ñuy jox kàddu gi moom Serigne Bassirou Anta Niang Serigne bi kàddu gaa ngi nii wa akbara ridan minka la suxta ba'dahu abadan ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax mbooloo mi Serigne Abbas nee na mi ngi leen di nuyu te di leen ziara bu baax di leen dalal ci jàmm nee na te di leen dalal ci jàmm fii nga xam ne seen kër la fii nga xam ne seen kër la di seen kër maam di seen kër maam ndax kenn ku nekk xam na ne nee na ndax kenn ku nekk xam na ni njabootug sëñ Maam Mor Anta Sali njabootug Serigne Maam Mor Anta Sali benn kurus dafa mel ni kurus rek nee na dafa mel ni kurus rek koo ci jàpp rek nee na koo ci jàpp jàpp nga ka ca des jàpp nga ka ca des koo ci bàyyi it koo ci bàyyi itam bàyyi ka ca des bàyyi ka ca des ndax suñ borom dafay wàcce teraanga nee na sunu borom dafay wàcce teraanga wàcce fi lu kenn mësul am wàcce fi lu kenn mësul am te mooy Serigne Touba te mooy Serigne Touba
kenn ku nekk mu sedd la ca loo xam ne nii nee na kenn ku nekk mu sedd la ca loo xamante ni doy na la sëkk mën ngaa toog sa kër. nee na doy na la sëkk mën ngaa bañ a jéggaani lenn. kon ku ci jóg rek dem fi barab. nee na ku ci jóg rek dem fi barab. lu baax rek la yëkkati. nee na lu baax rek la yëkkati. ak dundal ak mbokk. ak dundal ak mbokk. kon loolu moo sabab jataay bii. nee na kon loolu moo sabab jataay bii. danañ ko leeral li ko waral danañ ko leeral bu baax. nee na li ko waral danañ ko leeral bu baax. waaye nag balaa laata loolu di am. nee na waaye laata loolu di am. danañ leeral mbokk yi nga xam ne ànd nañ ko ak ñun. dinañ leeral mbokk yi nga xam ne ànd nañ ko ak ñoom. di ko tàmbalee ci sëñ Modou Kara mi. di ko tàmbalee ci Serigne Modou Kara Mbacke mi. moom Serigne Moustapha Habsa. moom Serigne Moustapha Habsa. moom sëñ Modou Awa Balla. moom Serigne Mamadou Awa Balla. di jàmbaar joo xam ne nii. di jàmbaar joo xamante ni. du sonn. du sonn. du tàyyi ci liggéeyal sëñ Touba. du tàyyi ci liggéeyal Serigne Touba. waaye nag ku ko xam. nee na waaye nag ku ko xam. xam maamam sëñ ma paate. xam maamam Serigne ma paate Sylla. da nga xam ne noonu rek la war a mel. da nga xam ni noonu rek la war a mel. ndax ndoneel moom dafa am. ndax nee na ndono moom dafa am. jàmbaar dañ koy donn. nee na jàmbaar dañ koy donn. moom nag da koo donn. nee na moom mii nag da koo donn. ndax lii biñ ko tàmbalee. nee na ndax lii bi ñu ko tàmbalee. li ko sabab. li ko sabab. mooy sëñ Jili Mbàkke. mooy Serigne Jili Mbàkke. dañoo tasee fële ca Mirina Sylla. nee na dañoo tasee ca Mirina Sylla. mu ne ma sëñ Afiya de. mu ni ko Serigne Afiya de. da daan gane si borom Daaru Muxti ci weeru Tamxarit bu nekk. da daan gane si borom Daaru Muxti ci weeru Tamxarit bu nekk. ma ne ko man de loolu sasoo naa ko man. nee na Serigne Abbas mii ni ko loolu de man sasoo naa ko. ma def ko ay ñaari at wala ñetti at. nee na moom mii mu def ko ñaari at ba ñetti at. yàlla dogal ma ne nañ ko yaatal ndax mbokk lu mel ni lii buñ ñëwee nañ fi fekk ñiñ bokkal maam Thierno ma woo sëñ Modou Kara mu wettali ma. nee na looloo tax mu ni nañ ko yaatal ndax lu mel nii dañ ko war a yaatal moo tax mu woo Serigne Modou Kara ngir ñu ànd ko. bi mu ñëwee. nee na bi Serigne Modou Kara ñëwee. yanu ko ne ma bàyyil ma yor ko. nee na yanu ko ni ko bàyyil ma yor lépp. boobu ba léegi. nee na boobu ba léegi. lépp luñ ci def. lépp luñ ca def. ci alalam la ko defee. ci alalam la ko def moom sëñ Modou Kara mii. loo xam ne nii nag. nee na loo xam ne nii nag. ñëpp la war. ñëpp la war. bu ko kenn defee. bu ko kenn defee. ñëpp war nañ koo sant. nee na ñëpp nag war nañ ko sant. kon sant nañ la bu baax a baax. nee na Mbàkke sant nañ la bu baax. ndax lii ñëpp la war. ndax lii ñëpp la war. kon boo ko defee ñu ngi lay sant bu baax a baax. kon nag boo ko defee ñu ngi lay sant bu baax. ginnaaw sant googu it. nee na ginnaaw sant googu it. ñi ñu ko àndaloon di ko dox. ñi ñu ko àndaloon di ko dox. ku ci mel ni sëñ Ahmadou Mbacke mii. ku ci mel ni sëriñ Ahmadou Mbacke mii. doomu sëñ Basiru mu sëriñ Abdul Xudoos. doomi sëriñ Basiru moom sëriñ Abdul Xudoos. nga xam ne fan yi yëpp ñu ngi ciy wax. nga xam ne fan yi yëpp ñu ngi ciy wax. lépp luñ ci def ñoo ko ànd. nee na lépp luñ ci def ñoo ko ànd. ànd ci ginnaaw sëñ Modou Kara mii. nee na ànd ci ginnaaw sëriñ Modou Kara mii. kon mbokk yi nga xam ne teew nañ fi. nee na kon mbokk yi nga xam ne teew nañu fi. di njaboot gi nga xam ne mooy njabootu maam Thierno. di njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu maam Thierno. dalal waa kër Serigne Afia. dalal waa kër Serigne Afia. nga xam ne kenn desul. nga xam ni kenn desul. manees naa wax ñëpp. nee na manees naa wax ñëpp. ndax ca biti lañ koy tàmbalee. ndax ca biti lañ koy tàmbalee. ndax nit mën naa sori lool. ndax nit mën naa sori lool. waaye fa mu bokk. waaye fa mu bokk. teewul xelam ma nga fa. teewul xelam ma nga fa. xolam ma nga fa. xolam ma nga fa. ndax boo demee daarul mën naan gu sëñ Cheikh Awa Balla. nee na boo demee daarul mën naan gu sëriñ Cheikh Awa Balla. sëñ Mouhidine mi ngi nii. sëriñ Mouhidine mi ngi nii toog. ñëw ànd ko ñun ci suba ba léegi. ñëw ànd ak ñoom bis bi ci suba ba léegi. ak njabootu sëñ Cheikh Awa Balla gépp. ak njabootu sëriñ Cheikh Awa Balla gépp. bu demee daarul mën naan. nee na boo demee daarul mën naan. sëñ Modou Habib mu sëñ Abdourahmane. sëriñ Mouhamadou Habib moom Cheikh Abdourahmane. ñëw na ci suba ba léegi ànd ko ñun. nee na ci suba ba léegi mi ngi ñëw ñu ànd ak ñoom bis bi. ak njabootu sëñ Abdourahmane gépp. ak njabootu sëriñ Abdourahmane gépp. njabootu sëñ Modou Awa Balla ñëpp a ngi fi. njabootu sëriñ Mouhamadou Awa Balla ñëpp a ngi fi. sëñ Abdoul Aziz mi ngi fi. sëriñ Abdou Aziz a ngi fi. ak njaboot gi yëpp. ak njaboot gi yëpp. buñ demee ci njabootu sëriñ Abdul Xudoos. bu ñu demee ci njabootu sëriñ Abdul Xudoos. mbokk yëpp teew nañ fi. mbokk yëpp teew nañu fi. sëñ Jili mu sëñ Mohamed mu sëñ Jili. sëriñ Mohamed mu sëriñ Jili. teew na fi moom it. teew na fi ak njabootu sëriñ njaboot sëñ Abdul Xudoos gi yëpp. sëñ Abdul Xudoos. sëriñ Abdul Xudoos. ak ñi ci aju ñëpp teew nañ. ak ñi ci aju ñëpp. bu dee njabootu sëriñ Dame Fati. bu dee njabootu sëriñ Dame Fati. sëriñ Xaadim mu sëriñ Dame Fati mi ngi nii. sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Dame Fati mi ngi nii toog. ak sëñ Xalil. ak sëñ Xalilum sëñ Dame Fati. ak njabootu sëñ Dame Fati gépp. ak njabootu sëriñ Dame Fati gépp. njabootu sëriñ Abbas. nee na njabootu sëriñ Abbas. sëñ Abdul Xudoos teew na fi. sëriñ Abdul Xudoos moom sëñ Abbas a ngi. ak waa kër sëñ Abbas yëpp. ak waa kër sëriñ Abbas yëpp. bu dee kër sëñ Basiru. bu dee kër sëriñ Basiru Anta Ñang. sëñ Modou ñëw teew na fi. sëriñ Modou moom sëriñ Basiru Anta Ñang teew na fi. ak njaboot gi yëpp. ak njaboot gi yëpp. bu dee waa kër sëriñ Mbacke Anta. bu dee waa kër sëriñ Mbacke Anta. sëñ Maam Thierno ak njaboot gi yëpp teew nañu. sëriñ Maam Thierno ak njaboot gi yëpp teew nañu. waaw
bu dee kër sëñ Xaalit. bu dee kër sëriñ Xaalit. sëñ Mahmoudan teew na. sëriñ Mahmoudan teew na. kon daal njaboot gi yëpp teew nañ. kon daal njaboot gépp teew nañu. képp koo xam njaboote nga ci maam Thierno rek. képp koo xam ne njaboot nga ci maam Thierno Birahim. sa njaboot teew na fi. nee na sa njaboot teew nañu. xëy na dañoo mënta lim ñëpp rek. nee na xaj na dañoo mënta lim ñëpp. kuñ tuddul rek. nee na kuñ ci tuddul rek. teewul ñu xam ne. teewul ñu xam ni. sa teew nga te suñu borom dana la fay sa teewaay boobu. xam nañu ni teew nga te suñu borom dana la fay. kon loolu mooy ñi nga xam ne. bu dee kër sëñ Cheikh Khady sëñ maam Thierno moom it ci suba ba léegi mi ngi fi. bu dee kër sëriñ Cheikh Khady sëriñ maam Thierno moom itam ci suba ba léegi mi ngi fi. ànd ko ak ñun. kon daal njaboot gi ñëpp teew nañ. kër sëñ Subayru. nee na kër sëriñ Subayru sëriñ Modou mu sëriñ Subayru teew na. kër sëriñ Miqdaat. kër sëriñ Miqdaat. ñëpp teew nañ. ñëpp teew nañu. kon daal loolu day wane yitteel goo xam ne mbir mi yitteel na leen rek. nee na kon daal loolu day wane yitteel goo xam ni mbir mi yitteel na leen ko. nga xam ne njabootu maam Thierno. nga xam ni njabootu maam Thierno Birahim. ñoom ñëpp ñoo àndandoo tey. bokk mbégte mi. dalal waa kër sëriñ Afia. dalal waa kër sëriñ Afia. wax nañ ne sëriñ Afia bu fi masaana ñëw. wax nañu ni sëriñ Afia bu fi masaana ñëw. ci maam Thierno. ci maam Thierno. da ko daan dalal. am ci mbégte lool. wax nañ ne daawul dem fenn fudul ci maam Thierno sax. nee na wax nañu ni sëriñ Afia daawul dem fenn fudul ci maam Thierno. benn jubluwaay rek la amoon muy bu oto bi bu ñëwee. nee na benn jubluwaay la amoon bu oto bi ñëwee. bu ñu ko taalee. ba mu seet si maam Thierno. bu ñëwee dañ koy baasewaat. nee na bu ñëwee dañu koy baasewaat. bu jogaatee rek ci maam Thierno la jëmaat. nee na bu jogaatee rek ci maam Thierno Birahim la. defoon ko kilifaam. defoon ko léppam. maam Thierno jàppoon ko bu baax a baax. maam Thierno itam jàppoon ko bu baax. kon loolu mooy li ñuy dundal ba mu agsi fii. nee na kon loolu mooy li ñuy dundal ba mu agsi fii. te ñu xam ne lii it ab tàmbali la ci rek. waaye fas nañu yéene. buñ ci amee lañ ci bëgg. njabootu sëñ Maam Mor Anta Sali yëpp. lépp maase nekk benn. ñu gisee. di daje. xam li ñu bokk. te dundal ko. ndax dañoo am lu kenn amul. te mooy sëñ Touba. mu defal ñu lu mu defalul kenn. kon loolu warees na koo sàmm. te loolu mooy suñu ndoneel. yàlla nañu yàlla dimbale bañ mën koo sàmm nag. kon maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi. ndax samay kilifa rek ñoo fi nekk. xëy na jataay bi moo laaj ma wax ci rek. waaye wax moom du sama mbir sax. maa ngi jéggalu ci bépp njumte bu ci am. ñu jéggal ñu ko. di ci barakaatuhu. xam naa kàddu yi nga xam ne moom la ñu war a wax ngir kàddu yi sant mbooloo mi ak ci yenn kàddu yi ci war a toftalu Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Bassirou moom Serigne Modou Farmata moo koy wax. waaye suñuy kàddu du lenn lu lim tur yi jëmm yi nga xam ne ñoom ñooy njabootu Serigne Afia gi nga xam ne ñoo ñëwal borom Daarul Muxti fii ci dëkkam bu sell bi ngir dundal ak mbokk ak topp tànki mag ñu baax ña ci seen doxin yooyu noonu. kon njaboot googu nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw di njabootu Serigne Afia ñëw fii ci seen dëkku maam bi dëkku borom Daarul Muxti dañ ciy jiital suñu kilifa gu baax gi nga xam ne moom la ñu dendal muy Serigne Abdou Lakaram Mbacke ibnu Serigne Modou Farmata ibnu Serigne Afia nga xam ne njaboot gi nga xam ne ñoo ñëw moom moo ci mag mooy kilifa ak jotaay bi mooy kilifa ak njabootuk Serigne Afia gi ñi ànd ñëw. teg ci Serigne Mouhamadou Lamine Baara Mbacke di doomi Serigne Abdou Lakaram moom Serigne Afia teg ci Serigne Mouhamadou Lamine Baara Mbacke ibnu Serigne Saliou Mbacke ibnu Serigne Afia teg ci Serigne Omar Mbacke ibnu Serigne Abdourahmane Mbacke ibnu Serigne Afia teg ci Serigne Modou Farmata Mbacke ibnu Serigne Ibrahima borom Daarul Muxti nga xam ne ci njabootu maam Serigne Afia Mbacke ci la bokk maam Serigne Afia tuddee woon ko borom Daarul Muxti. kon Serigne Abdourahmane moo ci topp Serigne Abdourahmane Mbacke ibnu Serigne Saliou Mbacke ibnu Serigne Afia Serigne Moustapha Mbacke ibnu Serigne Mouhamadou Abdullahi ibnu Serigne Afia Serigne Abdoul Qadir Mbacke ibnu Serigne Mouhamadou Abdullahi Mbacke ibnu Serigne Afia Serigne Abdoul Lahad Mbacke ibnu Serigne Mouhamadou Abdullahi ibnu Serigne Afia Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne Saliou Mbacke ibnu Serigne Afia Serigne Cheikhouna Mbacke ibnu Serigne Mouhamadou Halim ibnu Serigne Afia Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Mouhamadou Abdullahi ibnu Serigne Afia Serigne Mouhamad Mbacke ibnu Serigne Abdoul Aziz ibnu Serigne Afia Serigne Abdoul Qadir Mbacke ibnu Serigne Abdou Lakaram Mbacke ibnu Serigne Afia Serigne Abdoul Aziz Mbacke ibnu Serigne Saliou Mbacke ibnu Serigne Afia
sëriñ Moustapha Mbacke ibnu sëriñ Saalih Mbacke ibnu sëriñ Afia sëriñ Mokhtar Mbacke ibnu sëriñ Moustapha Mbacke ibnu sëriñ Afia sëriñ Mortada Mbacke ibnu sëriñ Abdoulatif Mbacke ibnu sëriñ Afia sëriñ Xaadim Mbacke ibnu sëriñ Moustapha Mbacke ibnu sëriñ Afia sëriñ moom Mamor Anta Sali Mbacke ibnu sëriñ Saalihu Mbacke ibnu sëriñ Afia sëriñ Mortada Mbacke ibnu sëriñ Saalihu Mbacke ibnu sëriñ Afia sëriñ Modou Farmata Mbacke ibnu sëriñ Saalihu Mbacke ibnu sëriñ Afia sëriñ Ahmadou Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Mbacke ibnu sëriñ Cheikh ibnu sëriñ Xaasim Mbacke ibnu sëriñ Afia sëriñ Modou Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Mbacke ibnu sëriñ Xaasim Mbacke ibnu sëriñ Afia sëriñ Fadilu Mbacke ibnu sëriñ Abdul Akram ibnu sëriñ Modou Farmata ibnu sëriñ Afia sëriñ Abdou Samad Mbacke ibnu sëriñ Basiru Mbacke ibnu sëriñ Modou Farmata Mbacke ibnu sëriñ Afia sëriñ Fadilu Mbacke ibnu sëriñ Fadilu Mbacke ibnu sëriñ Modou Farmata ibnu sëriñ Afia sëriñ Ndongo Diop kon ci magi taalibe yi sëriñ Ndongo Diop ak sëriñ Saalihu Jang ànd nañu ak moom ngir ñu ñëw teewee jotaay bi. bu dee ci wàllu soxna yi ñu àndal soxna Moomi Mbacke bintu sëriñ Abdul Akram Mbacke ibnu sëriñ Afia soxna maam Binta Mbacke bintu sëriñ Saalihu Mbacke ibnu sëriñ Afia soxna Daba Mbacke ibnu sëriñ Fadilu Mbacke ibnu sëriñ Abdul Akram Mbacke ibnu sëriñ Afia soxna Xadijatu Mbacke ibnu sëriñ Moodu Ummi Mbacke ibnu sëriñ Afia kon dafa mel ne njabootu sëriñ Afia yi góor ak jigéen dafa mel ne ñëpp daje nañ fii ci seen dëkku maam bi ci Daarul Mooti ngir fekk si seen mbokk yu baax yi ngir dundal tànki mag ña ñuy sàkku ci yéen seen jëm yu sell yi ngeen ñaan ci jotaay bi yàlla na ci ngërëmal mag ñu baax ñu ñuy sàkku am te saytaane bañ cee dugg